Assalamu alaikum. J'espère que vous allez bien. Nous dafa rendre service ci suñu chaîne YouTube bu concerné jàng langue française en version wolof. Tey nag leçon bi concerné le nom ginnaaw bi nga xamee ni pare nañ ci détail gi ñu doon def ci catégorie variable ak catégorie invariable yi ci classe grammaticale ginnaaw bi ci paree automatiquement dañ daal di ñëw ci le nom. tey le nom leeraloon nañ ko ci biir classe grammaticale bi leeraloon nañ mooy lan waaye tey dafa am lu ñu ci bëgg a leerlaat loo xam lu des la lu am solo la lu mat a bàyyi xel la itam. Donc balaa ñoo dugg automatiquement ci leçon bi dañu wax ni ngeen abonné te partagé ngir ngeen mën a jot yenn vidéo yi ginnaaw bi ngeen bësee cloche notification bi vidéo yi nga xam ñoom ñooy dikkaat ngeen mën see jot mu yégal leen ko ngeen mën ko topp chiffre ko benn par benn mu nekk lu leer nañ ci seen bopp parce que chaîne bi dafa nekk loo xam ne lépp la détaillé du bàyyi dara. Donc di leen encouragé ngeen abonné rek ngir ngeen mën cee jëriñ bu baax a baax fekkee amal na leen njëriñ waaw di ñaan itam ba yow mi seetaan boo gisee ni am na lu ci manqué nga commentaire xamal ñu ko ñu mën ci gis suñu bopp yeddal suñu bopp xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Voilà automatiquement dañuy jékki-jékki rek dugg ci leçon bi di wax ni le nom est un mot qui désigne un être, homme, chat, une chose, crayon, table, une idée, courage, patience, une action, voyage, fête, etc. etc. non buñ ko waxee li muy tekki mooy benn baat lay doon boo xamante ne si ne day leeral benn nekkin benn être vivant buy dund luy dund lay leeral di ko jëmmal maanaam comme exemple benn góor benn muus da si jox exemple benn muus rek ci être waaye benn xaj chien da ci duggaale benn gaynde lion da ci duggaale femme da ci duggaale lépp lu mel ni yii rek nekk être rek da ci duggaale noo da koy leeral waaye noo day leeral benn chose mais benn mbir exemple crayon benn crayon benn table ni ko noonu mën ci dégg yu bari benn photo benn bic ventilo mur fenêtre yooyu yëpp rek ay chose la ay mbir la yoo xamante ne si nii non da koy leeral di leeral benn idée exemple courage idée mooy benn xalaat courage jàmbaar idée jàmbaar ak patience idée patience mooy muñ ak yeneen yu mel ni ñoom nekk idée exemple lu mel ni lan sax lépp loo xam ni ab idée la mel ni dañ koy wax rek maanaam non da koy exprimer waaye da koy leeralaale wala benn action li ñu wax non muy leeral di désigner benn action lu mel ni voyage ak voyage bu nit ki di def loolu action la jëf la yëngu mouvement la booy def wala benn fête réception ci duggaale ay dégg waaw loolu yëpp noo da koy leeral donc non buñ ko waxee loolu lay tekki benn muy jublu ci benn mbir wala ñu jublu ci benn xalaat wala ñu jublu ci benn action jëf mouvement wala benn être vivant buy dund. Donc les différentes catégories des noms non nag dafa am ay catégories ay qualité ay xeet waaw xeeti tur yu am xeeti tur yi am nag
bokk na ca on distingue solo leçon dañuy ràññee solo maana bi dañuy ràññee xeeti catégorie non yi nga xamante ne si nii am na te mi nga am ci diggante non concret et non abstrait kon seen diggante lañ ràññee catégorie différent bi am seen diggante ñoom ñaar catégorie bi ñu wax non concret catégorie bi ñu wax non abstrait léegi seen définition dañuy dale ci non concret le non concret ou bien les non concrets désignent des êtres vivants, des objets ou des choses. On peut distinguer dans cette catégorie les noms animés, cheval, fermier, et les noms non animés, chaise, maison. Les noms concrets buñ ko waxee li muy tekki mooy ay êtres vivants mi ngi ko waxee lañ ci jublu buñ ko waxee ay êtres vivants lañ ci jublu mooy ay mbindeef yu dund wala ay biir ay objet ay biir ay taabal ak yu ni mel ni ay banc ay yu mel ni wala buñ ko waxee li ci jublu mooy ay mbir moo xam ay mbir carrément nii waaw mooy ay mbir rek ni ki ay chaise ak yooyu rek parce que chose ak objet moom daanaka c'est la même chose wala mën nañoo leeral ci biir catégorie bii di non concret non animé dafa am non yoo xam non animé lañ tudd lu ci mel ni cheval non concret la waaye non animé la ci biir catégorie non concret lu mel ni fermier non concret la waaye non animé la ci biir catégorie non concret comme ni nga xam noonu lañ mën a ràññee itam ay non animé ci biir catégorie non concret lu ci mel ni chaise non concret la waaye ci biir catégorie non concret dañ koy tuddee non animé chaise ak maison ñoom ñëpp non concret waaye ci biir catégorie bi dañ leen tuddee non animé donc loolu mooy non concret léegi les noms abstraits expriment des idées des qualités ou des conceptions de l'esprit amitié courage discipline intelligence non abstrait mooy beneen catégorie bi ñu ràññee ci biir élément bi di noonu moom nag non abstrait li muy leeral ñu ngi waxee li ci jub mooy ay idée ay xalaat mën naan tekki ay xalaat comme xalaat yoo xam ni mooy loo xam ne mënuñu ko làmb daj maanaam ci gàttal concret mooy loo xam ne mënuñu ko làmb daj ni ko ay mbir ay table ay banc li ngay jàkkaarloo ni li nga gis sa bët ak bët mooy non concret nga xam ne ko làmb daj non abstrait ci gàttal moom mooy non yoo xam tur boo xam te ne si ni mënoo koo làmb daj ko mënoo ko xool gis ko loolu mooy non abstrait da koy imaginer wu rek ci sa xel moo tax ay idée lay leeral lañ ci jublu ak ay qualité ay capacité ni ko ay doole ay muñ yu ni mel ni wala muy leeral ay conception de l'esprit mooy conception de l'esprit moom mooy li arab di wax tasawuraatil aqliya ak tasawuraatil aqliya mooy ay gis-gis imaginer muy imagination yi xel yoo xam ne sa xel ngay imaginer ba mënoo ko làmb dañ nii loolu mooy non abstrait di mel ne amitié non abstrait la mënuñ koo làmb daj courage astafurlah mënu ko làmb daj boobu mënoo ko gis mënoo ko làmb daj amitié wala courage mooy jàmbaar idée jàmbaar
amitié mooy li arab di wax sadaqa wala mën nañu wax ni ulfa miin waaw wala miin ay wàllu sadaqa xaritonte yooyu noonu jàmbaar courage ab idée la mën na ko xool gis mën na ko làmb rek nga imagine sa xel kon conception de l'esprit la discipline mooy li arab di wax intibaat mooy exemple nga nekk ko xam da ngay liggéey wala ngay jàng nekk ku farlu lool ci li ngay def ni ki xawma japonais si xawma chinois ñoom dañu nekk ñoo xam ni am ñu ne ngay seedal ni ñoom dañuy farlu lool ci seeni liggéey nangoo liggéey discipline mooy ku nangoo def li la war discipline dañ ko wax taalibe boo xam day topp exemple kon topp googu ngay topp ndigal nangu ko loolu ab idée la boo xam te ne si discipline mooy indi baat nga xam ni ci non abstrait yi la bokk am nañu tuddee intelligence moom tamit non abstrait la noonu boo xam ne mënoo ko xool gis ko mënoo ko làmb daj nga xam te ne dañ ko boole ci non abstrait yi kon ginnaaw bi nga xam ne wax nañ ni non concret am na catégorie yu ñu wax non animé am catégorie yu wax non animé dañuy gis ni non abstrait amul loolu amul détaillé boobu ok kon leçon bi xam naa ne day yam foofu rek di wax ni abonnez-vous et partagez sur la chaîne pour être le premier à savoir quand une nouvelle vidéo est disponible et prête bés cloche notification ngir mën jot ci les vidéos suivantes ngir mën ko suivre benn par benn mu nekk loo xam day leer nañ man see jëriñ bu baax a baax te la ñaa yow mi koy seetaan boo ko mën a partager ci groupe bi WhatsApp yi nga bokk man see jëriñ bu fekkee am na leen njëriñ boo mënee commentaire itam nga commentaire ngi ñu mën di gis suñu bopp bu fekkee am nañ ay dëng-dëng ñu mën ko corriger waat bu baax parce que doomu aadama mel noonu ok waa salaamaaleykum wa rahmatullah dina ñaanal jàmm di wax ñu dellusiwaat ci les leçons suivantes